ahmaduna rahmatuna hamiduna himmatuna. Auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ci bitim réew ci àdduna wërngal këpp ziar naa leen bu baax a baax amat mbégte kontaan te dalaat leen fii ci seen bii di Fidetou Amina Birahim mi ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen dalal fii ci Khelcom édition 2023 tey la 25 ñu ñëw di ñaareelu bis ci Khelcom ñu ñëw tey ci fii ci dalu waa Fidetou Amina Birahim ñii ngeen di gis ci sama wet tey ñooy waa waañu Fidetou Amina Birahim ñoom la ñu fas yéene seqal waxtaan bu gàtt rek te am solo ki ci nekk sama wet mooy jëwrin Baba bokk ci jëwrin yi nga xam ne ñoo yor organisation waañu en même temps ñoo yor organisation dalu Fidetou Amina Birahim yëpp jëwrin Baba maa ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Maam Cheikh ñoo ngi leen di fay bu baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa waañu yëpp rawatina suñu jëriñ suñu Massamba Thioune ak ñi mu àndal ñëpp ci waañ bi. jërëjëf kooku mooy jëwrin Baba nekk kenn ci jëwrin yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi jëwrin Baba mu mel ni fi mu toll nii waxtu wi tembe yéen a ngi ci programme añ bi waajal añ bi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi nekk ci liggéey bi naka ngeen ni organiser woo ak naka ngeen ni fas yéene waajalee xéwal yi ak ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci àll bi fas yéene ñëw xéwlu si ndax da ngeen di togg yóbbu leen ci àll bi wala da ngeen di togg xaar leen ñu ñëw ngeen bernde leen naka daal ngeen koy waajalee. waaw jërëjëf sëñ Maam Cheikh waañ wi nag dañoo am jëwrin ñu tënku ci ndigal murid moom dafa baaxoo tënku ci ndigal waaye nag waañ wi li ko tax a jóg mooy maanaam waa dal bi ak taalib yi fi nga xam ne nii dañ fiy ñëw waa nga xam ne amuñ fuñ dal loolu moo tax a jóg waañ wi waaye nag du waañ yoo xam ne moom dañ koy yóbbu ci àll bi bi mel noonu loolu moom waañu mag bi moom ñoo seere loolu waaye waañ yi nga xam ne mooy waañ waa Fidetou loolu moo leen tax a jóg mooy jëmmal barab bi ndax boo xoolee barab bi dafa xaw a yaatu daanaka ñëpp fii dajee waa Touba waa ñenn ci waa Mbour waa Jolof surtout ñooy dajee ci waañ moo tax waañ wi dafa nekk waañ wu mag loolu nag moo tax a jóg waañ wi waaw. jërëjëf jëwriñ Baba kon dégg ngeen ni mu ko waxee waañ wi dafay nekk waañ woo xamante ne nii dafay togg di berndeel ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci àll bi waaye dañuy liggéey ba pare daal di ñëw fii xewlu si ak ñi nga xamante ne nii dañuy wàcc di jaar si yoon wi ñoom ñëpp mu mel ni bu ñu fàttalikoo ci ginnaaw tuuti waañ wi ni mu demee nii par rapport ak ni mu meloon ci ginnaaw tuuti lan moo waral changement bu gaaw bi macha allah ak naka ngeen doxee ba mën a taxawal lii ci diggante bu gàtt bi nga xam ne ci ngeen ànd commencé liggéey bi. alhamdulilah loolu dañ ciy sawar a tontu ndax yàlla dañoo tawfeexel ñu bokk ci ndaw yi njëkk a teew ci Khelcom ndax biñ fiy teew defe naa benn mbana bi sax daawul jeex waaw liggéey Serigne Touba moom ñëpp xam nañ tànki kanam la moom tànki ginnaaw waañ bi nag dañoo ànd ak ay jëwriñ yoo xam ne nii ñu mat dañoo am passif lool nga xam ne ñenn ñi dañoo yaroo ci daala ji ñenn ñi nekk ay soppee Serigne Saliou dinaa ci siti ku mel ne jëwriñ Bamba ñooñu nag daanaka doole ju ñu am tey ñoom ñoo ñu yokk doole ànd ak tamit maanaam mbooloo mi nga xam ne nii dañoo neex a àndal ndax mbooloo moo xam ne daanaka ñëpp bëgg-bëgg la ñuy doxee ñii pas-pas la ñuy doxee bokk benn pas-pas mbooloo moom day neex a diriger waaw loolu nag moo waral tey waa ñu ni ampleur bi mu am yëpp loolu moo waral waa ñuy am benn ampleur bi mooy topp ci suñuy jëwriñ ñu ñuy digal waaw ñuy nangu tamit ndigale di ànd ak ñoom ci loolu waa ñu moo tax waa ñu tey jëmm ji mu am ak soxna yi yëpp looloo ko waral la. jërëjëf jëwriñ Baba mu mel ni bu ñu xoolee waañu aussi dafa nekk ci kaw yoon wi ñii dem dañu koy romb ñii dikki dañu koy romb te ku nekk xam na ne bëri na ci mbooloo moo xam ne dañu jugee fu nekk ci biir Sénégal di teew fii ci Khelcom mais amuñu fi dal bu ñu ñëwee li ñu fi indaale mooy seen matériel yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee waaye bépp waañ boo xam ne wala bépp dal boo xam ne romb nañ ko dañuy fas yéene jàdd fa daal di xewlu te bëri na ci dal yoo xam ne bu ñuy programme di ñëw li ñuy programme mooy seen mbooloo ndax du ngeen am jafe-jafe wu togg ba sottal jékki-jékki mbooloo këpp ci seen kaw moo xam ne waajalu ngeen leen ak bu ngeen jànkonteel genre situation yooyu nan ngeen ban taxawaay ngeen ci am. waaw alhamdulilah loolu daanaka xam naa ne mosuñoo dal wala bu ñuy dal tamit moom boobu man xam naa ne boog fàttaliwuma ko ndax gars yi dañuy préparer loolu bu baax a baax ndax boo xoolee fu mel ni daaw 12 mbana ba 11 loolu lañ daan taal te tey ni ngi taal 15 gën ngaa bëri kon nag loolu ñi ngi sóoraale ñi nga xam ne nii dañuy ñëw barkeelu si
di romb ñu ngi leen di sóoraale bu baax a baax a baax a baax waaw loolu moom alhamdulilah ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax. jërëjëf suñu dernière question mooy Baba gis nañu waañ bi aussi mu mel ni bu ñu xoolee bernde yi ak li nga xam ne mooy seen budget bu ñu ko doon xayma tey dina naqaree takk torop wala ma ne dina xaw a takk torop naka ngeen di def ba dajale budget bu mel nii ngir taxawal lii te bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñoo fi daje yëpp wala ñi nga xam ne ñoo koy taxawal li ci ëpp ay jeunes lañ te amaana seen liggéey taxu koo demee noonu ay moyenne de 30 ans 35 ans lañ fiy gis kon ñëpp ay jeunes lañ muy góor muy jigéen naka ngeen def ba taxawal lu mel nii ak fi nga xam ne actuellement foofu la réew mi toll. waaw alhamdulilah xam nga am murid moom daanaka bu réew mi méttee tamit bu Sëñ Tuubaa wootee moom métti gi du feeñ ci moom loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax ndax dafa am ay ñoo xam ne ay volontaire lañ bu Sëñ bi wootee rek maanaam bu jëree sax ñu lepp def ko ci bis bi dañ koy def ndax loolu loolu la ñu Sëñ bi digal loolu moom alhamdulilah ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ba nga xam ne loolu moom sant gi mooy maanaam nga am mbooloo mi nga xam ne ni ñëpp dañoo bokk bëgg-bëgg ndax mbir mi loolu la ndax nit ki bu ngeen bokkee bëgg-bëgg rek daanaka lépp day yomb lépp day loolu moom lañ ci sant yàlla bu baax xam ne dañuy volontaire ba xam ne am na ñoo xam ne basé woon ci addee yi ñuy laaj ndax dañuy joxe addee wala plutôt defaat ci bis bi loo xam ne nii defoon ko woon ci addee sas bi loolu moom ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax xanaa di ñaan suñu borom rek mu gën ñoo yokk ñu gën a mën a liggéeyal sëriñ bi bu baax a baax suñ kim kàttan te bañ cee gis suñ bopp bañ cee wanawu bañ cee naw suñ jëf waaw foofu moom da nga ma ciy may tuuti ma taxaw ay kàddu soñu xam na ñun maanaam defaguñ dara daanaka luñ def rek nañ jàpp na zéro la ndax ñi ñu jiitu woon def nañ ci loo xam ne suñuy baay loo xam ne ñun xaajaat bi sax mënuñ koo def kon nag di soññ suñ bopp di soññaat waa Fidioutou yëpp ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi def suñ kim kàttan waaw bañ cee boole benn ngisal wala benn naw sa jëf loolu moom am murid loolu rek moo ko mën a yàqal mooy ngisal ak naw sa jëf te loolu yàlla ñu ci yàlla musal te rafet ñoon jot na képp ku fi teew wala képp ku nekk si wàññi ngir yàlla ak jëmmi liggéeyal Serigne Touba ak li Serigne Saliou waxoon fas ci ak tarbiya loolu moo ñu taxaw jug ñu ngi ciy ñaanal lépp nag lépp loo ñëpp képp koo xam ne yaa ngi ci barab bi rek lañ ci fas waaw suñu borom defal la ko balaa déwén nga gis ko di jaay seeti wu jot jërëjëf Amine kooku moo nekkoon jëwrin Baba Dia ñu fekkoon ko fii ci waañu Xelcom fii ci Fidioutou Amadou Birahim cant ngërëm ñeel na ñëpp ñi nga xam ne ñoo accompagné woon ànd ak ñun ñi ngeen di gis ci sama wet mooy ñenn ci jëwrin yi nga xam ne ñoo nekk ci waañu dëgg la mënuñoo ànd ak ñëpp waaye ñii daal ñooy ñenn ci jëwrin yi nga xam ne ñoo nekk fii ci waañu Fidioutou Amadou Birahim Baye Sidi moom la ñu àndaloon ci xarale gi ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant jëwrin Cheikhouna Ndiaye kon tey la 25 novembre édition Xelcom édition 2023 dinañ leen fas yéene tegtal lépp li nga xam ne moom moo fi am rek incha allah rabbi kon ba ci kanam. bisimilah ñu dellu leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar si turu waa daayira bi di Fidioutou Amadou Birahim ñu ànd ak yéen di leen yokk yaatal liggéey bi nga xamante ni moom la ñu liggéey fii si Touba Xelcom ñu ànd ak suñu jëwrin ak waa ahlu café ak seen jëwrin mu nekk membre yi nga xamante ni ñoom ñooy jàppale soxna Nogay ci café gi ku ne nag ahlu café xam ne ahlu café yombul lu metti la lu jafe la ndaxte café la te ñun sëriñ bi dañoo noot ci café goo xamante ni daanaka murit yëpp mën nañu dundee café ñu jox soxna Nogay mi nga xamante ni moom moo jiite ahlu café bi mu nuyoo de présentation bisimilah soxna Nogay. bisimilah salaamaaleykum wa rahmatullah waa daara Fidioutou Amadou Birahim nuyu naa ñëpp jaar ñëpp jiital ci nuyoo bi jëwriñ Modou Bamba Gueye mu jël nuyoo bi tasaareel ma ko ci biir daara ji yëpp di nuyu waa Linguère bu baax a baax a baax di jaarale nuyoo bi ci seen jëwriñ waa Linguère ñu partagé ma nuyoo bi bàyyiwuma kenn bisimilah macha allah. waaw soxna Nogay ginnaaw boo nuyoo ba pare ziar waa daara ji ñu gis la nga nekk di liggéey bu am solo ñu xool ay ati at nga koy def mu nekk loo xamante ni ahlu café la maanaam lu xeetoo ak café lu xeetoo ak lu mel ni was lu mel ni meew loolu lépp yow yaa ko yittewoo ñu la doon laaj te depuis boobu ba léegi yaa ngi ci ñu doon laaj ren nan nga dundee programme bi ak budget bi nga xamante ni moom nga koy def nan ngeen di def pour am budget boobu noonu parce que xam nañ ne li ngeen di def takku na bëri na lool ñu leen doon laaj budget boobu noonu ak maanaam nan ngeen di dundee programme bi daal ba nga xamante ni ñëpp dañ si gis seen bopp. waaw macha allah café moom métti na méttiwut ku ne murit ne café ku yeewu fajar ci café gi ngay jubali
café gi waa section Dakar ñoo koy jaayante seeni dërëm ak seeni fukk depuis ñu jàpp Xelcom ji moom kenn noppalul ñoom ñëpp di sant bu baax sama jëwriñ Bokar di ba ak Alaaji Njaay ñoom depuis ñu jàpp liggéey bi moom fu ñu xam dem nañ fa lu ñu am indi nañ ko wax bu rafet bu ñu xam wax nañ ma ko pour rek nu liggéey bi gën a baaxee macha allah jàpp nañ ci bu baax café gi nag incha allah day gën a yokk mais du wàññeeku soobee yàlla ñun waa Euhlou Café moom dañu bëgg ci kanam a kanam dem nañ ba bëgg nekk café boo xamante ne day dem ba ku nekk ci tool yi rek ñun ñoo lay jox café incha allah bu neexee yàlla. waa gis nañ ne yéen a ngi si def liggéey bu takku liggéey bu am doole comme ni nga ko waxee yéen waa section Dakar ngeen boole seeni fukk seeni juróom seeni ñaar fukk ba nga xamante ni di ngeen may waa dal bi yëpp café diir bi ñuy nekk Xelcom ak ñi nga xamante ni ñi ngi si biti ñeneen ñi nga xam dañ fiy jaar nag ku nekk xam ne si intersection lañ nekk te intersection fu nekk lañ fiy jógee ku nekk day ñëw mais dañu gis farlu boo xamante ni dafa am ci yéen muy 6 heures bu ñu jógee dañuy naan café 5 heures ci ngoon suñ soxlaa café dañuy am café te ñu xool liggéey bi mu xaw a métti leen ñu la doon laaj ndaxte da nga am membre yu fidèle yoo xam ne ñoom ñoo la siy jàppale ak nan ngeen di def ba loolu noonu ngeen mën ko matal ak wàllum séddale bi ndax ku ne xam na ne café yombul séddale nan ngeen di def ba ñëpp mën a jariñu si café googu noonu ba ñëpp mën si gis seen bopp. waaw am nañ ay membres yu fidèle dañu yor suñu benn équipe boo xamante ne mooy équipe Euhlou Café bi ñun ñooy ànd di liggéey café bi bu ñoo xasee segg am na ñuy segg am na ñuy xelli am na ñuy servi lépp rek ci équipe bi la bokk. café gi nag métti na méttiwul ndax Sëñ Tuubaa amul lu yomb kon nag mënul yomb lu waay soxla rek boo ñëwee dinañ la ubbi suñu kanam joxe la ko baat neex ba ëllëg nga sawar a ñëwaat ci dal bi suñu sañoon ñëpp fi lañuy dal ñu leen di jox café ndax loolu rek lañ ci am incha allah. waaw Soxna Nogaye ñu dellu la sant bu baax a baax ñu gis ne farlu ngeen ci café gi te itam ñu doon laaj ndax yéen café gi ngeen di indi yéen a koy defar yéen waa daara ji wala da ngeen koy dem ngeen importer ko maanaam ngeen jënd ko indi ko wala yéen a koy defaral seen bopp. café gi ñun ñoo koy defaral suñu bopp suñu xasee jënd café doom bi ñun ñoo koy defar ñun ñoo koy yóbbu suñu kër sebeti ko tànn xeer yi ba mu set ñu yóbbu machine ba mu walal ñu lépp lu ci war a dem nag ñun ñoo koy jëndaale mais duñ ko importer. macha allah liggéey bi am na solo am na maanaa lool te rafet na café gi sell na itam ñu leen doon laaj ndax café gi amu leen ci projet comme ñu dem ba nga xamante ni daara ji dañuy génne ay café di ko jaay comme defar benn projet boo xamante ni da ngeen siy defar café moo nekk café Fidiyatou Amanou bi Rabbihim nga xamante ni da ngeen koy mën a génne di ko jaayaat ngeen mën a gën a jaayalewaat image u daara ji def ci logo yi ñu leen doon laaj ndax yéen projet boobu amu leen ko wala yéen a ngi koy commencé utiliser déjà. waaw projet bi taxawagul mais mi ngi si suñu mébét incha allah ndax waxtaan naa ci jëwrin kii Mbambilor Ousmane Diop ak Seydina Omar Ndiaye waxtaan nañ ci ñi woon ci projet bi daal ñu ngi ciy dox ay tànk mais nag sotteegul di ñaan rek ñëpp ñaanal ñu ndax mu yemb incha allah rabbi. macha allah kon Soxna Nogaye ñuy ñaan nga fas ko fii nga xamante ni fi lañ nekk muy Touba Xelcom ñëw fi di liggéeyal suñu sang bu tedd bi Serigne Salifou Mbacké ñuy ñaan ngeen nga fas ko fi képp ku ko dégg itam mu fasal la projet boobu dem ba nga xamante ni dañ koy dégg fépp ci àdduna bi kon ñu leen di jaajëfal ñun ñoo fi ñëwaatoon ànd ak waa Euhlou Café doon leen présenté liggéey bu rafet bi nga xamante ni def nañ ko.